Cheikh Le, frère Guissé, Nostresland. Voilà, port de masque obligatoire. On y va. Mettons nos masques, gardons nos distanciations sociales et puis éviter d'être en groupe. Donc j'imagine que ci principe bobu motax tay non stress gissofi nitu bari pour action sociale Ramadan 2020. D'habitude fi da lan fess dol ñepp indi sen auto ñi am fas indi fas ñi am camion indi camion ñi indi lepp garé jël yobul new di dolé yi at bu nek depuis plusieurs années. Ren liñu yalla tek ñukoy jaamo yalla di ñaan borom bi mu teggal ñuko mbass mi momo indi ñu créer situation bo xamné soxlawul ñuy bari. Donc action sociale non stressante mois de Ramadan dafa bok ci action yi non stressland di def chaque année bari na ñuy def dem séti pune yi wén jaga ñaw xalé yi am cancer hôpital d'Antec dem séti wa talibou dabo xalé yi ñi fièvre handicapé yi dem séti wa prison de liberticis les femmes chaque mois de mars ak yenen dara yek yoyu ak yenen yo xamné jarul sax wax ci kaw. Donc bi daf ci bok moy wéru koor bu nek ñu wut ay soukeur koor xol ay famille yo xamné dañ ko soxla baxna ci ñom dina leen dimbali nu ñu woré ci sutura garder sen sourire garder sen confiance jaamu ci yalla ñaanal ñu ñaanal sen bop ñaanal rew mi lool mo indi bi action masugude jeri mana konto masugude masugude wa yen halen you me ni la ko buke wa bisim la ni diti don del sa kunyan di ñaan yalla mu nangul lu lepp lu ko ñaan si tam ni di yak xel di soti xalaat di fiwuli and no ñun dal bu nu laal ya yeen xaleen réew mi ni laa ko bugge waaw si ma gi mo di atum ko ni soxlawul ni bare wax nan jéema boli sunu xalaate wan ma ngi ñooy doole réew bu ne bu dàggo ay waajurum waxtaan ak ñun ca njalbeen ren ji mu am ñu dund loo xamantani dafa particulière ndax gis nañ feebar bi am si dëkk bi metti na nag waaye nag yàlla moom moo nu gën a xam nit moom olof day wax naan buum bu dangee dañ koy yeew si bopp yi kukuy ñun ñëpp ñu ngi moytu ñu ngi def li ñu des li si des nag ni bàyyi suñu borom moom moo moom addinaam te képp képp koo xamante ni li nga war a dund sa àddina wala li la war a dal li nga war a am lépp yàlla bind na ko teg. Dañuy di ay nag du sàgge nag dañuy moytu. Waaw moo tax nag tey gisoo tey sa action sociale daana fekk fii fees del. Non stress ñëpp génn. Waaye comme nag état bu fa ni day bañ rassemblement. Te ñun nag tamit lu ñu bëgg dimbali nit ñi dañuy tànku li état teg. Moo tax tey ñun ñii rek ñoo fi nekk représenté rek ñi fi nekkul. Di ñaan yàlla nag lii ñu ñu si seen dër mi des. yàlla na yàlla fay leen ndax ndimbal nee na dana yokk leeraayu bàmmeel. Lii nii tey képp ku fi ñëw na jàpp ni représenté na au moins 10 membres de Nostresland parce que ñi ko bëggoon a teewee bëri na mais li xew tey moom moo waral ñu restreindre nombre bi teew tey ñu jàpp ci te ci kattanu yàlla cible yëpp dinañ am incha allah. seen at yi moo di atim ko ni soxlawul ñuy bare wax nan boole suñuy xalaat te wan mag yi ñooy doole réew bu ne bu dàggoo ay waajurum waxtaan ak ñoom ca njalbeen fu mu ne si àdduna sañ naa yaakaar lu baax yaa yeen xaale réew mi ni laa ko buggee waaw ma féete maa ki samay gaay pexe mu ne ñi koy jëm ngir sunu réew mi naan sunu bëggee sunu réew mi naan dañoo war a booloo
dikat fu way mëna né sañ ca def lu baax yeen halen diw mi mi la ko bugge wa yeen kattu ja ken dem nga dess ken war action sociale bi dafa nek lo xamni daf muy dundal ané bu nek ak fu mo mënta nek damay ñew pour participer ko ren nak yalla dafa def fièvre bi li yeb nek fi waye dara nañ gëm yalla rek nañ gëm yalla fagarnu yalla jappalé ñu ñu continuer suñu action sociale yalla baxna di ma sugudé jëri ma na konto ma sugudé wa yeen halé you me ni la ko bëgge wa bisim la ñuy detti do ñu ci doli remercier mu baaxa baaxa baax di ci santé le président Sanou Ndiaye li waxal lolu may ko niko am la dayal waxe tay man mi sax xalaatoon na ni action sociale bi di am ren ndax ni mu démé tay ku way lu way am yaangi denc ap pep bo am touti pour sakanal ko sa keur ndax dekk bi ni mu démé ndax ku don fonctionner ben tay yaangi fonctionner à 30 au moins ku don fonctionner à 100% ne yaangi fonctionner tay à 30% wala sax yaangi tok di xaar yalla wallahi ñi ci dolé sante yalla bu baax ndax bari lañu ko bëggal man te defu ñuko nan jima bolé sul xalaté wan ma ngi ñoy dolé rew bu ne bu daggo ay wajurum waxtaan na ñu ci jël bi fu mu ne si aduna sañ na yaakar lu baax yeen xale diw mi ni la ko bugge wa ñi ñu ko digon meilleur souffissar ci kanamu askan wi dañ ko woné quartier général suñu yaram daw ñu nekkon ñun no stress lan dañ ko ñu indil dundu mo waral li tay indi ko dundu indi ko sako ci 50 kg ndax buñu wa Casamance mbay amna cake amna spaghetti amna diline amna sucre amna tandarma waaw lolou lañu indil tay muy sa dundu yox sa njabot lolou wa no stress lan ñoko def ci yow inshallah waaw kon tabarkal ta pap cheikh diallo motax ñu xam la ak yusuf ndour yalla yalla fay yu gën ci fay yusuf ma jigen waaw bu gon na xamanté ak yusuf machallah rek moy sama xam machallah sa xel deug na la kon matna inshallah kon jere def xam ñun sax ñun duñu woné kanam ñu ñu dimbali yow liñ la woné télé mo wax tay ñu def li sino ñun ñi ñu dimbali wéru koor buñu néw duñu woné sen kanam mir bango kon jere def yalla mi fay yalna len yalla fay yalna mi taxaw yalna len yalla taxaw yalla mi nga xamne lu mu sam du ki yalna len yalla sam may len guddu fa nak weur ak seen njabot yokku len ba ngeen yeb amen ak sama kiyo sidina muhammad maska ba ngi ci am do maska sen ati modi ati kodi soxna wul ni bare wa mak mom di fam nga sol mak bu ne bu dag ay waji lu mo ta sebo bi dafa metti mer te deug la nga sol mak na sol mak yeen hale diw mi ni la ko bugge walu wima fete maki samay gay pexe mu ne ñi koy kenn ngir suñu rew ñi ngi remercier membre no stress land yi nek fi ak les membres de la diaspora di jital ci remerciement suñu président Sanou Ndiaye machallah di remercier wa Casamance wa 2AS wa Eau Royale wa Happy World wa Citizen wa FKS Casino, ñi ngi leen de remercier BCAO ak Ose Forêt ñepp dal ma sha Allah ñi ñu jappalé ñi and ak ñun ñi feñ ak ñi bëggul ñu feñal leen vraiment ñi ngi remercier ñepp ma sha Allah yeen halen diw mi ni la ko bugge wa yeen kattu ja ken dem nga dess ken waru lay joy lo Yeah.